yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. dal leen ak jàmm nag mbokk yi ñi safoo seen bii di Liberté TV ñoo ngi leen ñaan ngi daal di abonné activer cloche de notification dal leen nag jàmm nag ci mbir mu rëy a rëy ñëwal nag ki nga xam te nag moom mooy Adji Raby Sarr moom mooy nag di Adji Raby Sarr yaakaar naa nag nekk na koo xam te nag kenn dootu ko présenté kenn nag fii ci réewum Sénégal moom mi nag di Adji Raby Sarr moo fi daal di joxoñoon tuuma ki nga xam te nag moom mooy président Ousmane Sonko ci mbirum viol accusé ko nag ci mbirum viol moom mooy nag di Adji Raby Sarr moom mooy nag moo daal di am ab nouvelle bu bees bu daal di triste ndaxte nag moomee di Adji Raby Sarr ginnaaw nag problème yi ba mu bëree sa bopp wax moomee nag ginnaaw buñ ko daal di luyeelee ab néeg nag moomee di Adji Sarr yaakaar naa ab génnam sax bëriwul woon moomee di Adji Raby Sarr daal demoon nag bi nga xam ne bëgg a def li nga xam ne moom mooy xaru maanaam daal di rey boppam ba tax nag mu daal di taal néeg ba nga xam te ne nag fa la daal di nekkoon pour nag daal di mën a rey boppam ndax nag ay problème yoo xam te ni daal di nay bëri ci boppam bu baax a baax a baax ak nag tëjgin ko tëj mënta dem mënta dikk maanaam àddunam daal di tëju daal ci li nga xam te ne moom mooy nag moo doxoon ci digganteem ak Ousmane Sonko mu taxoon nag mu taal li nga xam te ne nag moom mooy néeg ba nga xam te ne nag nekkoon nag pour daal di xaru ci noonu nag dëkkandoo yi nga xam te ne dëkkoon nañu ak ñoom ñoo daal di dem daal di xool gis nag muy Adji Sarr te daa bëggoon def li nga xam ne nag moom mooy rey boppam maanaam xaru tax nag ñooñu daal di woo li nga xam ne nag moom mooy sappoor pour ñu ñëw nag daal di sauver ki nga xam ne nag moom mooy Adji Sarr ci noonu nag ci la sappoor daal di ñëwee pour nag sauver ki nga xam ne nag moom mooy bakkanu Adji Sarr boobee ginnaaw nag moom mi di Adji Sarr nag daal am nañu ko daal di teewlu ginnaaw nag moom mi di Adji Sarr ay problème am ñoo bëri nag ci boppam maanaam daal àdduna moo tukki te deewagul moom nag di Adji Sarr loolee nag taxoon mu bëggoon na lépp ay fanam moom mooy di Adji Sarr mu daal di taxoon nag mu bëggoon na rey boppam ci ab xaru te nee na nag nekkul bii yoon nag moom mooy première fois muy tante xaru yaakaar naa nag njëkkoon na koo def muy tante li nga xam ne nag moom mooy xaru pour nag rey boppam moom mi di Adji Sarr kon nag bëggoon na daal di rey boppam ni ki nii tey jii daal mu daal di mooy moom mi di Adji Sarr yaakaar naa jamono ji toll nii bu amul kenn ku ko jege daal dina daal di rey boppam ndax rek jamono toll nii loolu moo nekk ci boppam dal leen ak jàmm mbokk